Assalamualaikum warahmatullah mbokku aduna salaamaaleykum mbokku Sénégal waaye rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay saxoo di safoo seen chaîne vidéo Shamsu TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci seen émission ndaw ak diine macha allah comme niñ ko yàgg di defee rek di dalal lenn ci ay borom xam-xam yoo xamante ni ay ndaw lañ incha allah fas yéene waxtaan li nga xamante ni moo ñor jullit yi waaye li nga xamante ni surtout ndaw yi moo leen ñor tey nag gan goo xamante ni du ku ñu leen di présenté. muy imam Mansour Diagne macha allah di borom xam-xam di gëstukat waaye tamit di ndaw imam Mansour bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم mbokki daara yi ñu topp ci suñu jotaay bii di ndaw ak diine ci seen bi di Shamsu TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaye di la nuyu Cheikh Yatma di la ziara bu baax a baax. daanaka incha allah li nga xamante ni mooy tolluwaayu réew mi nag buñ ko waxee jamono ji ñu toll xel yi xëy na li ñu war a mën a daj bari na waaye bokk na si ñaar yoo xamante ni tey kenn mënul wax te doo ko ci boole bi si njëkk muy mbas bi ba tey mi ngi fi jóg fi waaye am na loo xamante ni moo gane lu bees mooy li nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar muy pikiir ñii naan dinañ pikiiru ñii naan duñu pikiiru maanaam ñàkk yi incha allah dinañ ci laaj Cheikh Mansour bu ko defee moom mu wax ñi lan moo ciy xalaatam waaye tamit wax ñu ci position wax ñu ci tamit incha allah am na lan moo ciy responsabilité surtout ndaw ñi waaye am na tamit lan moo ciy responsabilité kilifa diine yi bu boobu jàllee tamit incha allah kenn mënul wax jamono ji te doo wax mbir bi nga xamante ni mooy mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr kon bala ñoo gën a guddal rek imam Mansour ma lay laaj ana nan nga gisee tolluwaayu réew mi. jërëjëf Cheikh Yatma maa ngi lay gërëm ndax fi nga ñëwee foofu la damay wax barki démb ñi may suivre ci Hidaya ma leen di wax ni réew mi jamono bi mu toll képp ku yor waxukaay war ngaa wax ndax réew mi toll na ci situation boo xamante ni situation bu critique la ndax da nga tudd ñaari point yoo xamante ni xëy na ñu bare xeet nañ ko wala ñenn ñi bu ñuy wax sax dañ naan loolu mbiru politiciens yi la wala nangam waaye comme ni ñu ko ubbee rek ndaw ak diine dafa nekk jotaay boo xam ni man dama ko suivre sama xol sedd ci lool ndax li tax mooy jotaay la boo xam ni dafay wane la maanaam lan mooy vrai sens ci lan mooy diine ndax diine dafa nekk loo xamante ni lépp lu penc mi di wax rek daf ci war a wax te fi mu toll réew mi toll na foo xamante ni képp ku am kaddu rek surtout kaddu diine war nga yëkkati sa kaddu wax suñu waxee nag tolluwaay réew mi dañuy wax ni jaaxle rek lañ ci am ndax jaaxle biñ ci am mooy dafa am crise d'autorité bu am ci réew mi crise d'autorité boobu nag moom moo waral yi am yëpp am xam nga tey suñu demee ba toll fii nekk ci werante mbiru feebar bi jeexagul ay vaccin ñëw kenn xamul ban position ngay féete nit ñi xamuñu fan lañu war a féete état bi aussi tamit xamul yan moyen la war a utiliser pour mën communication am jàll xam nga tey soo déggee dem ba ay njiit di taxaw di waxee yenn baat yi nga xam ni ñii fi mu toll nii seen xalaat jeex na lu mel ni bu ñu nangul pikiir moom mayee pikiir waaw kay lu ci mel ni bu ñu nangul pikiir moom mayee pikiir bi xam nga wax boobu dafa nekk loo xamante ni quoi qu'on puisse dire wax la boo xamante ni dafay wane ak jaaxle ci fi nga jëm donc nag xëy na ñi nga xamante ni dañuy analyser ci wàllu communication am na fu ñu koy mën a dugal mooy erreur de communication la mais nag ak lu mën a xew dafa am ñoo xamante ne statut yi ñuy yor ci réew day tax seen njuumte dafay am lu ñuy représenté kenn du leen ko mën a baal kenn du leen ko mën a pardonné kon statut bi nga xamante ne moom la le président de la république yor lépp loo xamante ne daf koy wax daf koy préparé kon su waxee ni su ngeen ñàkkul ma mayee ñàkk yi wala ma jox ko ñeneen ñi ko sol loolu dafay wane ni moom si boppam yëg na ni am na échec boo xam ne dox na digganteem ak population macha allah mu mel ni donc comme li ñu mën a tënk ci say wax mooy que ni ñëpp a jaaxle te li gars yi di wax rek sikki ma lakkandoo kon ku njëkk a yóbbu rek da ngaa ragal li koy wane ki nga xamante ni donc mooy njiitu réew mi tey bu demee ba ni day maye pikiir yi macha allah kon waxu ku jaaxle la waaye imam Mansour mu mel ni li nit ñi di jaaxle boobu instant bi am na beneen jaaxle bu ko sut te waru ko woon mën a sut parce que li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu wér-gu-yaram yaakaar naa ni ñu koy waxee la santé avant tout moo waroon jiitu lépp mais mu mel ni loolu dañ ko jël tegee ko nële indi leneen loo xamante ni mooy mbirum bi ñuy jiiñ Ousmane Sonko ba nit ñi naan réew mi dina tàkkam réew mi du tàkk loolu tamit ban jàngat nga ci am imam
Cheikh Yatma jërëjëf laaj nga ma question bu am solo parce que des fois sax ma gis kenn koo xamante ne dafay wax ci mbiru diine. dafay xaw a jéggi question boobu. soo waxee mu ne question boobu question bu personnel la. mais tey damay wax ni képp ku nekk ci réew mi di waxee noonu dama yaakaar ni yëguloo la xew. parce que boo demee tey ba war a jóg dem sa liggéeyukaay wala nga jóg war a dem faji sa soxla. am loo xamante ne am kese ne la ko. tere na la ko def. yow war nga yëg ni loolu nekkatul mbir moo xamante ni mbir mu personnel la mais mbir la moo xamante ni ñëpp la concerné kenn ku nekk war nga ci wax. man nag li may jàngat ci mbir moomu. aw ma ci benn position. parce que li tax. mooy dafa nekk loo xamante ni si. bu dee ci wàllu def. maanaam su dee ci wàllu viol. du tey lañ mas a dégg ñu ni góor violé na jigéen. ñaareel ba mooy su dee ci wàllu jiñ ñëpp. viol te fekk loolu du dëgg. du tey lañ ko mas a dégg. man a tey am na yenn position yoo xamante ni duñ ko ci mën a jël. mais ci biir fee yi dinañ am luñ ci jàngat. parce que aussi tamit boo nekkee ci réew. yor sa nopp di déglu lu bari nga koy suivre di ko seetaan di nga xool benn mbir topp ko yow sa bopp ba di nga gis am luñ cay wax loo xamante ni di nga ko mën a jàngat ni lii kat ay la yoon am na lu ci nekk. te loolu mooy situation bi nga xamante ne am na. bi njëkk mooy li nga wax. mooy jàpp naa ne mbir mi su fekkoon ni lu personnel la rek. warut am auteur bi mu am quoi. warul am auteur bi mu am dafa war a nekk loo xamante ne rek dañ koy régler ñi nga xamante ni dañuy jiiñ Ousmane Sonko ni ko dafa def viol. ñu dem jëli seen preuve. indi bu ñu indee preuve yi mu wane ni lii dafa leer am na loo xam ne nag man dinaa ko jooy ci yoonu Sénégal nag. muy lan te mooy man jàpp naa ni nii nga xamante ne noonu la ñu utiliser mbir mii nga xamante ne moom mooy mbirum Ousmane Sonko. man jàpp naa ni mën nañ ci jeexal assemblée nationale. maanaam su fekkee ni bu fekkee ne benn jigéen bu xëyee suba rek. dem porte plainte par exemple le président de l'Assemblée nationale. porte plainte qui que ce soit ci biir assemblée nationale. bala ñuy am benn preuve ci affaire bi dañuy teggi. balaa kiiraayam kon ñun mën nañ dem ba nekk 0 député. te fekk 0 député boobu yëpp ci ay sos lay doon. maanaam li ñuy yóbbu ci 0 député. ci ay sos lay nekk dëgg la nag. yoon la. te yoon moom interprétation yi ñun duñ ci mën a xóot. ndax mbirum droit la. waaye li nga xamante ne moom moo leer. lu ñu war a xoolaat la. mooy député. mbalaan moom nga xamante ne dañ ko sàng. du président moo ko sàng. du moroomu député mi ñoo ko sàng mais askan wi ñoo ko sàng. askan wi ko sàng nag. bala ñuy dem bay jël responsabilité di teggi mbalaan moomu. war na nekk loo xamante ne askan wi ñoom seen bopp dañuy d'accord ci loolu. kon loolu mbir la moo xamante ni mu jar a joyante la. xam naa liñ ciy wax nag gën naa xóot ci wàllu yoon. ba nga xamante ni ñiy yëngu ci wàllu yoon war nañ xam ni. mbir mi lu jar a joyante la. te loolu yëpp bu jàllee li nga xamante ne moom la ci ñu bare jàngat. mooy am na mbir mi. am na ci lu bare loo xamante ne dafay takk suuf. parce que loo xoolee version yi nga xamante ne mi ngi ci am. gisee nañ ni daal wax dëgg yàlla fi ñu njëkk a waxee nag mooy ci Ousmane Sonko moom. en tant que ndaw boo xamante ne am ñoo ngi gis Ousmane Sonko xam ni kii yaakaar la ci réew mi. parce que même bu jotul pouvoir sax. te am na côté bu mu féete ci réew mi boo xamante ni si. am na lu koo xamante ni dafa jiite wala koo xamante ni dafa bokk ci camp bi jiite. doon def xalaat Ousmane Sonko ak taxawaay bi mu taxawaay mu teggi tànkam. kon moom si boppam li ñu ko njëkk a wax mooy lu mu gën a mën a sàmmonte ak boppam mu sàmmonte ko ak boppam. parce que des fois dina am loo xamante ni diine mën na la ko may. am loo xamante ni ngor mën na la ko may. aada may la ko mais statut moo la koy xëy. mooy dafa am fu lay yàlla teg. te ñi lay xool seen ay regard bokkul. quoi qu'on puisse dire tey am na lii xew nii tey am na ñoo xamante ni gën nañ ci gëm Ousmane Sonko. ndax li tax mooy wane na ni moom moog nit ñi ñoo yem. fi nit ñi war a dem yëpp daf fay dem. mais am na ñoo xamante ni ay responsable lañu dañ koy critiquer le fait que mu àgg ci niveau boobu loolu itam mu bàyyi ci xel torop. waaye beneen bi itam mooy lu ñuy teg bët. te muy dëgg te ñëpp mën ko wax mooy ni mbir mi am na loo xamante ne laxasu na ci wàllu politique. macha allah kon ci jàngat daal mooy laaj gi ma lay laaj day jëm si li nga xamante ni mooy responsabilité surtout kilifa diine yi parce que ñu bari ñu ngi wax ñu ngi ni dégguñ kilifa diine yi man je me dis que bu fekkoon problème bu simple la rek jarul ñu leen ciy dégg mais tey dem na ba tension jug ba nit ñi naan réew mi dina lakk wala du lakk dinañ ko taal duñ ko taal. est-ce que bon bien vrai que am na ñu nit kilifa diine yi ñu ngi def li ñu war a def ci suuf mais est-ce que baaxul woon tamit ñu fësal ko ba askan bi yëpp xam ne kilifa diine yi ñu ngi wax bu ko defee loolu dana gën a mën a dalal xelu population bi. yàpp ma lu am solo nga wax keroog wax naa ko dama ni Sénégal fi mu toll képp koo xamante ni yàlla dénk na la mbooloo. am ñu lay déglu nga yilif ay doomu aadama surtout sax ñenn ñi nga xamante ne ay njiit lañ ci réew mi nga yilif leen. su fekkee ni yëkkati woo sa kàddu wax man jàpp naa ne ëllëg
di nga am demande d'explication sa kanamu borom. waaw loolu lay xalaat baatu daw ci xadis ba man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi fa dhalika ad'aful iman. te dafa am ñoo xamante ne dañu am pouvoir sax dindi ko seen loxo. mais am ñoo xamante ne même bu ñu amul pouvoir dindi ko seen loxo am nañ pouvoir dindi ko seen lam te loolu nag mën naa wax nit ñi gën a bari ci kilifa diine yi foofu lañ leen di xaar. te mooy wax ci mbir mi xëy na du ñu mën a jël position parce que aussi tamit mbir la moo xamante ne dafa dox diggante ñaari nit waaye war nañu wax ba ñu dégg leen laaj ñu tranché mbir mi te teg ko ci dëgg. macha allah waaw parce que aussi cette alerte boobu ñuy def. dana tax mbir mi lépp lu ci nekkoon wàllu politique. wala mu nekkoon ci aspect complot ñu dindi ko ba mu set mu des mbirum yoon nit ki war a dem ci yoon ñu réglé ko. léegi imam foofu daf may permettre tamit ma tàbbiwaat ndax ndaw ñi jug bay wane seen naqar di wane seen colère te loolu tamit daf may permettre tamit ma laajal sa gis-gis ndax arrestation yi nga gis tiital na la wala tiitalu la. loolu ci lay njëkkee arrestation yi tiital na ma trop loolu boo ko waxee sax dafay leer maanaam 70 personnes. dañu leen jàpp def ci kaso bi. ndax dafa am jigéen ju jiiñ benn góor ni daf ko saay-saaye. loolu maanaam regard ban la réew yeneen yi di am ci ñoom sax. dafa te ñi ñu jàpp duñu ay n'importe qui. ay nit lañ ñoo xamante ni quoi qu'on puisse dire gis nañ leen ñuy xeex ci loo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la ba tàyyi. kon mbir yu mel noonu man dama yaakaar ne dafa war a nekk reste débat yoo xamante ni. ay débat yu tegu ci dëgg lay doon rek te mu bañ a am yenn fitna yooyu léegi bu ñu ñëwee ci wàllu ndaw ñi nag li nga xamante ne moom la ñu njëkk en tant que responsable tey wax ci wàllu diine toujours sa kàddu li ca war a njëkk mooy loo xamante ne dafay indi jàmm d'abord mooy ñi donte ñoom li ñuy xeex yoon daf leen koy may mooy gis loo xamante ne da nga jàpp ni jaaduwul nga naqarlu ko waaye itam nga wane ni lii def la naqari am na nag wax boo xamante ni dégg nañu président wax ko le 31 décembre may wax la boo xamante ni aussi tamit ñu bàyyi ci xel mbir la moo xamante ni mën na indi fitna ci réew te mooy jàpp ni man président du ma gis koo xamante ni dafay naqarlu li ko dal su fekkee ni dafay takk morceau bu xonq te xam nga morceau bu xonq moom la ñuy tuddee marche pacifique donte xëy na du suñu aada ci wàllu diine nii ci wàllu aada waaye xëy na dem na ba nekk loo xamante ni tey ñu ngi utiliser ay mots yoo xamante ni ñun moomuñu ko ñu ngi utiliser démocratie ñu ngi utiliser laïcité ñu ngi utiliser leneen ak leneen noonu aussi ti la ñu adopté benn culture boo xamante ne xëy na ñi ci fi mu gën a yaatoo mooy fële ca Japon te moom mooy nit ñi bu ñu amee lu leen naqari du leen tere liggéey waaye dañu xëy takk ay morceaux yu xonk wane seen mécontent su demee ba kii jiite réew mi daan takk morceaux yu xonk démb tey mu taxaw ni man du ma gis morceau yu xonk ki nga xam ni moom jàpp na ni président du gis morceau bu xonk moom dafay naan est-ce que kon président li mu war a gis du mooy deret te loolu musiba xam nga loolu itam dafa nekk ay baat yoo xamante ni yu ñu war a sàmmanteel président même bu fekkee ne deful xelam ci morceau yu xonk yi na bàyyi nit ñi rek di takk morceau yu xonk di def ay marche pacifique loolu yaakaar naa ni moom moo ëpp jàmm waaye bu may delluwaat ci ndaw yi mooy li leen mu woon ci responsabilité di leen wax ni donte tey am nañ lu leen naqari donte ñu ngi gis yu leen naqari nañu xam ni mboolem loo xam ne ñu ngi koy xeex te di ko xeex pour jot dëgg nañu xam ni lépp loo xamante ne mu ngi cee yàqoo wala lépp loo xamante ne mu ngi cee soppeekoo ci réew mi ñoom ci seen bopp seen alal la kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la kon ci ndaw ak diine aussi tamit dinañ fàttali ka jeunes yi ni leen ak lu mën a xew kenn du leen tere ni leen ñu wane seen bopp wane lu leen naqari waaye nag nañu fexe ba lépp li nga xamante ne dafay yàq xarkanamu réew mi buñ ci dugg bu ñu yàq bu ñu toj parce que lépp lu ñu yàq rek dafay dellu siwaat ci li nga xamante ne moom mooy alalu réew mi la ñuy yàq. macha allah mu mel ni côté boobu leer na waaye moom mooy permettre également mu génnaat fi ñu duggoon delluwaat ci fañ njëkkoon dugg ba tey tamit day delluwaat ci maanaam manque de confiance parce que tey ñu bari ñi ngi naqarlu nu affaire yi déroulé. koo ci wax mu ni la Sonko waroon na mën a dem wuy ju yoon ñëpp d'accord nañ ko naan mais ñu si bari lu ñuy wax mooy bu doon yoon am na fi donc manque de confiance boobu am ci justice bi dafa mel ni dañ ko gis tamit ci ñi nga xamante ni ñoo ñuy jiite looloo waral tey képp ku feebar buñ nee ne lii garab la yaakaar naa da nga war a daw njëkkantu jëli ko mais bii pas nit ñaa ngi feebar ñu war ñu garab nit ñi daw ni duñu laal garab xëy na tey di nga ma leeralal lan moo ciy suñu responsabilité est-ce que war nañ ko daw est-ce que waruñ ko daw. jërëjëf Cheikh Yatma point bu am solo parce que tey man jàpp naa ni li nga xamante ni dañ ko doon jooy ay weer wala sax at mu mat sëkk te mooy Covid 19 yi nga xamante ni tëj na ñëpp jaaxal leen
man dama jàpp ni yoon yi ñu war a jaar yëpp buñ ci jaaroo suñu xëyee rek ñu ne lii mooy jeexal Covid 19 pacifiquement nit ñëpp dañuy dem wàccoonteeg loola mbir mi jeex kon su fekkee ni am na problème maanaam bu fekkee ne vaccin yi ñëw na te utiliser wuñ ko wala wax ji bare ci man jàpp naa ne am na problème bi nag moom mooy ni nga xamante ne noonu la ñu gérer wàllu communication bi ci vaccin yi ndax fa ci jiitu mooy sur le plan international tey bu fekkee ne vaccin yi baax na parce que ñun ci wàllu scientifique mënuñu dugg ci ni baax na wala baaxul waaye su fekkee ne vaccin yi baax na dañuy wax ni ca ñamu soqee ko ñooñu ci bopp seen communication ñoo njëkk a sooxe ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk umpalewul communication bi nga xamante ni mu ngi génnee ci société Pfizer bi nga xamante ni ñoom ci ñi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñu defar ci vaccin yi ci lañ bokk te mu nekk société boo xamante ni société bu mag la dem ba ki nga xamante ni moom mooy jiite société bi ci boppam moom ci boppam wane ni vaccin yi amin bi mu am jaarul yoon mooy maanaam defarin biñ ko defaree nekkul defarin boo xamante ni defarin wu ñu daan defare vaccin bu jëm ci ay nit la nekkul lu ñu xam donte loolu yëpp dàqul vaccin bi baax waaye loolu communication la boo xamante ni lii nga xamante ne moom moo xew ci àdduna bi lu ci bare mu ngi soqeekoo ci communication bu ragallu la waaw kay bu ragallu la ñaareel ko aussi loolu moom man si gisuma ko waaye ñaareel ko aussi bare na ñoo xamante ne gis naa ñu wax ko te gisuma kenn démentir ga mooy ki nga xamante ne moom mooy jiite Pfizer ba tey taxaw wax ni moom vacciné wul xëy na peut-être aussi tamit àgg ba ci njabootam vacciné wuñu loolu nag comme ni ma ko waxee amu ci ay preuve yu leer waaye li leer moom li nga xamante ne moom man am naa ci ay preuve yu leer mooy communiqué bi nga xam ne ñoom génne nañ ko wane ni vaccin bi ni mu génnee du loo xamante ne lu jaar yoon la benn vaccin mosu ko génne waaw si li ñuy expliqué dañ ni bon man tamit du ma médecin peut-être mais liñ ci expliqué daal mooy que ni xamee wuñ ko woon ci doomu aadama yi ñu daan def ci mala lañ ko daan def ak yooyu mais musuñ ko essayé ci doomu aadama peut-être comme li nga expliqué loolu moo tiital ñu bari ba nanguwuñu dem vacciné wu kon donc point boobu dañ siy d'accord ni effectivement communication bi dafa xaw a sooxe moo tax nit ñi ñemewul waaye tamit bu tey est-ce que suñu autorité bu fekkoon ñun am nañ confiance ci ñoom même bu sooxee seen côté ñoom buñ ñëwee dalal suñu xel parce que gis nañ ci lu mel ni président de la république gis nañ ci lu mel ni tamit le ministre de la santé moom vacciné wu na ak tamit yenn ci ay kilifa diine yenn kër yi ñoom vacciné wu nañ mais teewul dafa mel ni nit ñi décision maanaam position bi ñu campé woon fa lañ nekk ba tey mais loolu est-ce que tamit du rupture moo am c'est-à-dire que confiance bi ñu amoon ci ñu ñuy jiite est-ce que du confiance boobu moo fi nekkatul. man jàpp naa ne avant vaccin bi di ñëw dafa am guerre médiatique boo xamante ne amoon na mu nekk guerre médiatique boo xamante ne guerre scientifique la woon. te man dama bëggoon bala ñuy jublu ci médecin ci vaccin bi guerre boobu tollu woon ci ay ñoo xamante ni nit lañu ñoo xamante ni ñu xam ci réew mi lañu te seen xam-xam màcc ci wàllu médecine ñu génn taxaw carrément wane ni vaccin yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a adopté suñu réew bokk na ci ñu ko bëgg jëli waaye du ay vaccin yu baax léegi yooyu li nga xamante ne moom la état yi waroon def mooy fexe ba développé ay moyens ci wàllu communication ba wane lu leer nañ ni ñun kat vaccin yi ñuy jële wax dëgg yàlla ay la yoon am na ñuy wane ni baaxul waaye sa dëgg-dëgg mën nañ leen démontrer ni lii lu baax mu leer ci bopp yi maanaam communication boobu féete kaw yàlla dogal xëy na loolu nekk na fi yàgg na waaye bi nga xamee ni dem nañu ba yàlla dogal vaccin yi ñëw bi vaccin yi ñëwee man jàpp naa ni premier jour mu ñëw deuxième jour troisième jour ñu xëy lancé campagne de vaccination bi ñu tas ko ci réew mi gouverneur yëpp kenn ku nekk jot sa lot ay doses ministère de la santé toog vacciné wu ñenn autorité réew mi toog vacciné wu man jàpp naa ne boobu débat bi apaisé wu woon na ba wàcc ba daanaka ñu bare seen confiance dellu si waat mais man sama gis-gis ci sama jàngat ci wàllu communication parce que man am naa ci xëy na sama nekk du sama domaine trop waaye dama ci daan waaw am naa xaw naa ci kii tuuti daal ci wàllu communication ma gis ni am na beneen mbir mu jógaat gannaaw bi nga xam ne ni le président de la république vacciné wu na ba noppi parce que 4 jours yi nga xamante ni am na écart entre ministère de la santé bi mu vacciné wu ak bi président di vacciné wu coow li apaisé wu na tuuti waaye aussi président quoi qu'on puisse dire bi muy vacciné wu na waaye ci communication moom it xaw na ci raté communication
xaw na ci juumaat te njuumte gi mooy mu mel ni dafa mel ni dafay wan nit ñi ni leen vaccin bi maanaam jël ko am na maanaam ñàkk ko jël am na naqar bu muy indi ci man maanaam wane ni man ngeen ñàkk jël vaccin bi am na naqar bu muy indi ci man wane ni ngeen ñàkk ko jël mën na tax ma maye ko wane ni aussi tamit nit ñi bu leen neexee ngeen jël bu leen neexee ngeen bàyyi quoi xam nga nit dafay am nooy waxee moom kilifa dafay am nu muy waxee tey bu fekkoon sa doom yi ci kër gi nga ñëw daal di ñu yàq ñam li teg nga ne ku mën lekk nga lekk ku mënul lekk nga jóg jàll ne dafay am ci sa doom yi ñoo xamante ne baat boobu ñoom duñ ko supporté dañuy wax ni pourquoi moom mu ñuy wax nii dañuy bàyyi waaye am na ñoom waaw dañuy gert léegi nag ñi nga xamante ne ñoom demoon nañ ba toog ci waxu président boobu si tamit yëkkati war na leen ñu wane ni ñoom it guerre bi dañ koy continuer kon loolu itam mbir la moo xamante ni ci wàllu communication lu nu raté la léegi macha allah xam naa fi nga xamante ni fa lay tàggatoo ak yow nga tàggatoo gi tamit incha allah ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu suivre ci Washams TV muy que ni ana ban message ngay lancé. jërëjëf Cheikh Yatma yaakaar naa ni loolu lu ko ëpp importance ci waxtaan bi amul te mooy lan nag mooy li nga xamante ni mooy ndénkaane ndax réew nag man dama jàpp ni yaakaaru réew mooy ay ndawam ndaw yu responsable moom la réew war a am ndax ëllëg ndaw yooyu ñooy mujj nekk njiit ci réew yi kon war nañoo fexe ba ñun ndaw ñi ñu préparation boo xamante ni si ëllëg yëf yi bu tegoo ci suñu loxo daañu ko mën a taaral daañu ko mën a rafetal te loolu nag mi ngi jóge ci lépp lu ñuy def ñu teg ko ci ngor teg ko ci jom teg ko ci fulla waaye teg ko ci xam-xam loolu nag ci lay waxee jëme ci problème bi nga xamante ne moom mooy problème mu Ousmane Sonko tey nag réew mi moom man damay jàpp ni képp ku fi nekk te amoo benn sympathie boo am ci Ousmane Sonko kooku dafay am loo xamante ne dafa des ci yow parce que nag wax dëgg yàlla am na combat yoo xam ne mënee na ko ci réew mi beneen bi mooy nit la koo xamante ni si ak fi mu jaar ci réew mi ba tey ci wàllu loo xamante ne luubal la wala njuuj njaay kenn mënu ko taqal ci réew mi mais am na ay estime ci moom parce que Sénégal aussi tamit soxla na ay ndaw yu mel ne Ousmane Sonko taxaw ni li fi nekkoon démb mooy tubaab bi noot ñu jël suñu alal di ko def ni mu ko neexee jël ay entreprise am indi fi daanaka li nga xamante ni moom moo fiy génne bu dee téeméer la ñoom ñu yóbbu juróom-ñaar fukk yi bàyyi ñu fi fanweer yi damay taxaw xeex ko dama koy wax sama benn xarit ma ne ko dafa am benn baat bu ma déggoon ci Ousmane Sonko bi muy battre campagne am te mooy wax ni benn mbir rek moom laa xam ni moom man jàpp naa ko ci ni lii rek bu doon moom la man yeneen yëpp amul problème waaye loolu rek tax na ñu war a bàyyi xel ci waa ji te mooy ni man kat su ma yàlla dimbaliwul ba jox ma réew mi li may njëkk a def mooy entreprise étrangère yi nekk ci réew mi droit bi ma yàlla may moom mooy def décret arrêter les travaux pour renégociation des contrats bépp entreprise étrangère bu nekk ci réew mi dinaa ko def te loolu intérêt bu bare bare la ñuy jural ñaareel bi mooy problème fiscalité yi nga xamante ni si ñëpp xam nañ ni problème réew mi la mooy ñi war a fay impôt ak ñi warul fay impôt donte nag mbir mi nga xamante ne mbir muñ koy jiiñ la dëgg man sama bopp sama biir man dama gëm ni mbir la moo xamante ne lañ ko ciy jiiñ nekkul parce que ñaari nit nag suñu dajee kii moo ma def kii ni man defuma ci wàllu yoon rek des fois da nga dégg sax nit ñi naan respecté wuñu waxul xale bu jigéen bi waaye ci wàllu jullit ci boppam suñu jiiñee nit am ku jiiñee bala ngay dëggal njiiñ gi maanaam njiiñ gi maanaam ki ñu jiiñ moom mooy féete kaw toujours ba keroog leneen di am kon Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire mbir mi moom moo ci nekk au-dessus ci xale bu jigéen bi parce que moom la ñu jiiñ te comme dëgg amagul nag ñun ñëpp suñu soutien moom lañ koy jox te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon sa mbokkum jullit bu yàlla defee mu am problème nañ ko soutenir moo xam dafa tooñ moo xam dañ ko tooñ surtout nag mu nekk mbir moo xamante ni li ñu xam ci moom mooy yàgg na toog ci kanamu askan wi wax ak ñoom te la mu wax ak ñoom soppeekuwul yàlla dogal tay mu ñëw taxaw ne mbir mi ñu ma ji nekkul ñun ñëpp dañ ko indil suñu soutien di demander nag l'état du Sénégal mu def ci mbir mi loo xamante ni maanaam
lépp lu ci nekk luy ñuulal sool mi wala lépp lu ci nekk loo xamante ne dafay wàcc yoon wala muy bafoué ay droit am ñu dindi ko ba mu set jaarale mbir mi ci yoon. ndax comme moom si première communication wane na ni man bañ ma dem ci yoon. waaye dama bëgg yëf yi jaar ci yoon kon nag nañ ko defal loolu su ko defee nag ndaw ñi ñu bàyyi xel ni réew mi ñun ñoo ko moom réew mi ñun ñoo koy defar dëgg la nañ défendre suñu leader nañu ànd ak ki ñu àndal nañu wane suñu position waaye nag bu ñu yàq bu ñu def loo xamante ni dañ koy rëccu beneen bi mooy bu ñu gaañ suñu ay morom mais nag di def loo xamante ni dafay jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy les forces de loi parce que tey ñoom nañu xam ni tey bu ñu leen jëlee di leen sant yenn mbir yi ci askan wi nañu xam ni kenn ku ci nekk jàppal ni ki ngay jàkkaarloo mooy sa rakk te gis nga ki nga xamante ne dafay yor ay fonction par exemple fële ci Ziguinchor waaye dëkk fii ci Dakar bàyyi fi ay rakkam ay jigéenam keneen ka nekk Ziguinchor andi fi ay rakkam na xam ni moom jàkkaarloo nga muy jàkkaarloo ay rakki jàmbur fële am na yeneen policier ak force de l'ordre yoo xam ne ay rakkam la ñuy jàkkaarloo fii loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ni askan wi ñëpp benn lañ beneen bi itam mooy ñuy woo suñu njiit ñi ci dal woo leen ci waxtaan woo leen ci penco ba réew mi am jàmm su ko defee ñu leeral boppu askan wi ci li nga xamante ne moom mooy wàllu vaccin yi bu fekkee ni lu gën la ñu jël ko te bañ mu jar suñu xaalis ba pare ñu jël ko di ko mayewaat waaw comme yàlla dogal na ni dañ cee def ay moyens suñu ko jëndul woon it fay nañu ay avion ñu dem jëli ko kon wax dëgg yàlla suñu alal lañ ci def bala ñu koy maye nag ñu wax ak askan wi ba convaincre leen yaakaar na ni loolu moo gën kon Cheikh Yatma macha allah loolu moo nekkoon kàddu mujj gi nekk message bi nga xamante ni ñu ngi koy wax ndaw ñi di gërëm ñi ñu doon topp yëpp nag di leen ñaanal yàlla jërëjëf Cheikh Mansour waaye jërëjëf yéen tamit ñi nga xamante ni yéen a doon suivre seen émission bi di Ndaw ak Diine jox tamit dig daje ci beneen numéro Ndaw ak Diine asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.